asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax di leen ñaanal jàmm yéen ñi seetaan Salam TV jamono ji ñu ngi Ngoundiane tey dimanche 24 juillet 2022 ci mariage bu Modou Gning mu président mouvement Teranga bu Ngoundiane ki moo nekk noonu gis ngeen ko tey nag benn xaritam benn woloreem le maire de la commune de Tassette Mamadou Thiaw war fi teew ànd ak yegsi na sax bokk ànd ak délégation bu am solo gis ngeen Modou Gning moo nekk noonu di ko teertu gis ngeen délégation yi bi nga xamante ne moom la le maire Mamadou Thiaw àndal voilà oto moo nekk noonu moo taxaw noonu donc dañ leen di bàyyi rek ngeen dund li xew fii ci diwaanu Ngoundiane tey jile ci bés bu am solo bi nga xamante ne Modou Gning amal na ko di bésu mbégte tey ji lay wàcce soxna ñu koy ñaanal say bi barkeel gis ngeen monsieur Ngor Sène premier adjoint au maire de la commune de Tassette bokk ci délégation bi monsieur Lo ak ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi ànd ak rek lu mel noonu ca voilà gis ngeen mbokk yi ñoo ngi saafonte voilà voilà le maire de la commune de Tassette ànd ak Modou Gning donc ak délégation bi dañuy leen bay rek ngeen topp ñu voilà ci nuyoo yi ak lépp lu fi ruse rek ci waxtaan danañ ko defal incha allah rabbi fii lay xewee ci Salam TV ci Ngoundiane tey dimanche 24 juillet 2022 ñu dem mbokk yi ànd ak Modou Gning ànd ak Mamadou Thiaw secrétaire exécutif du PNDL voilà kon mbokk yi ñu dem.
suñu kilifa gi yow mi nga xam ne yow lañ fi dese di nuyu imam di suñu mbokk di nuyu kilifa yi fi nekk yépp di beral nuyu aussi président Abdoulaye Gora Ngom ku nekk xam na ni nit ku am xam-xam la ñoom exemple lañ ci ñun parce que ñëpp a xam Abdoulaye Gora Ngom président commune rurale de Ngoundiane su nit ñi xamee Ngoundiane yow yaa tax te ku ni Ngoundiane ni Tassette ni Notto Diobass sant wi rek moo naqari sant wi rek ngomeen ak li mu nekk am ngomeen waaye jàmbar la yoroon commune bi yor bu rafet yóbbu Ngoundiane foo xamante ni turam ci yow la ñu xamee Ngoundiane président jërëjëf sa liggéey rafet ni nga téye aussi suñu frère Modou Gningue jàngal ko tette ko ba tey mu nekk koo xamante ni ku am avenir la macha allah yéen samay mbokk man Alaaji Mamour Gallo Thiaw Jegandum mooy sama baay man maay caatam ku nekk xam na ko ñun Jobaas lañu dëkk ñun Xabban lañ dëkk ñun fii lañ dëkk Ngoundiane ba Toubatou ñun famille bu mag la yaakaar naa ne bu li weesee sax dañoo war a organiser wu Djiby c'est vrai am na benn association bu mag bu Jegandum yi waaye nag war nañ ko yaatal niveau local parce que bari na ay cadre muy ay borom xam-xam ci diine ak ci aada yu bari yoo xamante ni dañ koy dégg rek te ku nekk xam nañu suñu xeet wu mag la xeet wu ñu fonk la donc bu li passé war nañu am ñu ko dox ba ñu gën a organiser wu niveau local ensuite niveau national parce que bu daaw bi def naa ñu ngi ko defoon côté en tout cas xaw ma côté Kaffrine xaw ma déggoon naa ko parce que Mbaye Diouf mi moom ma ko waxoon ñu may dawalal dëkk fële mais loolu lépp pour wax leen ni seen frère seen doom seen rakk moo ñëw seet si frère am ñun nag duñu dox doxu caaxaan dama toog lu yàgg di observer Modou Gningue parce que am nañu expérience yàgg nañu liggéey jàng nañu ci politique président Macky Sall jàngal ma politique parce que man kenn jàngalu ma politique ci président Macky Sall laa commencé politique lépp lu ma xam ci politique ci moom rek laay roy moo ma ko jàngal mais bi ma xoolee seen doom bi ko am avenir la dama koy wax waa Ngoundiane yépp Modou Gningue yaru na teey na te ku gis xar kanamam xam ni kii day dem bu soobee yàlla lenn rek moo des mooy ngeen jàppale ko jàppale leen seen doom parce que bu ngeen ko defee du ngeen ko rëcc man commune Tassette maa ko jiite
juróom fukki dëkk ak benn la ak 67 hameaux muy 118 villages président Goro mi xam na bu baax ñun ñoo commencé fii ña nga sësaloo ak Sindia ña nga sësaloo ak Malicounda ña nga sësaloo ak Campement ña nga sësaloo ak Njagañaaw sësaloo ak Ngunjaan sësaloo ak Noto Diobass amuñu benn ressource ca tey yàlla dimbali nañu 2014 la ñu jël commune bi mais tey amul benn commune bu nekk fii boo xamante ni ñeenañ la parce que biñ ñëwee dañoo ànd nekk ay ndaw sama équipe a ngi nii ñoom ngóor seen laa àndal ñu ngi nii ma ni leen nañ fàtte suñu bopp liggéeyal suñu commune waaye tey am na jéego bu rëy bu ñu def ci benn mandat li def loolu nag mën na ko def fii Ngoundiane parce que yéen a ñu ëpp ay ressources foofu waroon ngeen romb fii li ma leen di wax ni yéen a ñu ëpp ay ressources foofu parce que Tassette amul ressource mais malgré ça tey defar nañ stade bu mag boo xamante ni tey ci département bi kenn gënuñu fi stade defal nañu mairie boo xam ne ñëpp ak ñu ñee xale yi yaa ngi liggéey presque ñetti téeméeri xale ñu ngi liggéey suñu commune ñuy defar tali yi ñaari talee ñu defee route bi jógee Tassette ñëw Mbousnakh ak route bi nga xamante ni mooy jóge fii dem Kër Makumba suukaru koor bu jotee ñun 24 millions la ñuy jël jënde ko suukaru koor jënde ko ay café ku nekk xam na ni 118 villages du caaxaan téeméeri dëkk ak fukk ak juróom-ñett di leen assister ci lépp nag tey dëkk boo dugg am na ndox te loolu bi may ñëw ndox amuloon dafa manqué woon Tassette ñu def ci ay centaines et des centaines de millions courant yóbbu nañ ko ci plus de juróom fukki dëkk loolu lépp nag suñ ko mënee mooy daam ku ñu téyel suñuy tànk téyel ñu suñu lépp muy le président Macky Sall ma leen di wax ni Modou Ngom mii Modou Ñing dama bëgg yéen waa Ngoundiane ngeen téye ko bu baax parce que man duma ko bàyyi sama mbokk ca gëndum la mu ñëw ci famille président Macky Sall ñu ànd liggéeyal président Macky Sall mais liggéeyal Tassette liggéeyal Ngoundiane te bu soobee yàlla dinañ ko def parce que ku mel nii le président Macky Sall bëgg élection yi passé ku nekk xam na ni am na 19%. C'est plus de 1400 voix junni plus de 1600 ñaata voix nga amoon 1696 voix presque 1700 voix muy junni ak juróom-ñaar téeméeri voix xam ngeen ni loolu ñun duñ ko bàyyi mukk mu may président Macky Sall Modou sa frère sa mbokk cegandum parce que mbokk gën a fort lépp moo ñëw tay si di la ndokkeel si waaye dama ciy profité ci suñu biiri mbokk xamal na ni la kenn moo soxla muy le président Macky Sall nañ ko jàppale ba élection législative yi mu am majorité absolue lii muy def ci réew mi ñëpp xam nañ ci domaine yëpp maa ngi nii actuellement su ma jógee fi dañuy daw parce que suñu tête de liste nationale premier ministre Mimi Touré moo fi ñëw donc buñ jógee fii dañuy daw parce que nee nañ sax peut-être 19 heures lay egsi waaye mënu moon dem jaaruma tey seet sama mbokk sama xarit di doomu Ngoundiane boo xamante ni di doomu gox bi yëpp bu am avenir la sa junni voix yooyu ak juróom-ñaar téeméer moom laa bëgg nga sottil ko dimanche prochain le président Macky Sall pour ñu gën a yokk li ñu am ci département Thiès ginnaaw mbokk gi ak lépp parce que nag ñun amuñu ku dul président Macky Sall moo ñu jàppale ba fi ñu egg tey ñu egg te bu soobee yàlla sa mouvement bi dinañ def tout ba le président Macky Sall reconnaître la bu ko defee nga ñëw ànd bokk ci mouvance bi nga xamante ni dafa am buñ bëgg a jëme réew mi dañ ni horizon 2035 ku nekk xam na liñ fi fekkoon 2012 ak fi commune ak fi Sénégal egg tey ñépp a ko xam muy ku ànd ak ñun ak ku àndul ak ñun liggéey bu leer lañ fi def yow nag da nga cee war a bay sa wàll donc maa ngi lay tàllal loxo en tant que mbokk
ni la ñëwal nga jàppale le président Macky Sall jàppale waa Ngoundiane waaye di waxaat waa Ngoundiane ni leen seen doom ji bu ngeen ko jàppee li ngeen am ci ressource boole kook ak ressource état vitesse bi ngeen di daw nii man ngeen gën a gaaw lool man loolu laa def taset te ku nekk xam ni ñun cegandum duñu caaxaan de am cegandum taset am cegandum Ngoundiane loolu dina neex lool yàlla na ko yàlla def di ko wax waa Ngoundiane jàppale leen sama mbokku cegandum taset cegandum Ngoundiane te yaakaar naa ni bu soobee yàlla dina am vraiment président Modou félicitations may ndokkale soxna si di ndokkale toute la jeunesse am nga xam-xam man da xaw ma woon sax ni yenn jàng yi mais bi ma yónnee sa CV ma gis mu jaar université am master am ay diplôme mais dama ni am na diplôme am na xam-xam li président Abdoulaye Gora Ngom wax nag di nga ko def da ngay jege nga ñëw fii liggéeyal waa Ngoundiane liggéeyal waa Tafet mais liggéeyal le président Macky Sall te loolu la ñuy ñaan incha allah loolu moom bu soobee yàlla dina parce que président Macky Sall ndaw lu nungoo liggéey rek la bëgg moom am na xam-xam tey Ngoundiane ñi ko fi ëpp diplôme dañ koy compter ci cadre supérieur yi la bokk mais lu def nañ ko jàppale mu ñëw ñu jàppale le président Macky Sall pour Sénégal ñu am fu ñu ko yóbbu parce que président Macky Sall yaru la bëgg nga am engagement am loyauté am fidélité nungoo liggéey jàppale ko pour Sénégal gi dafa am fu mu ko bëgg a yóbbu vraiment maa ngi sant ñëpp gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah ana Mamour lii nag maa ñëw jàppale la ko ci $2 millions la dama la ko jàppalee ci sa bis bu tedd bi di leen wax ñaanal leen ko imam teg nañ ko sa loxo 2 millions ngi nii nga jàppale ñu bu baax a baax ci élection yi élection yi 1700 voix yi damay insisté waat 1,2 voix yi moom Mamadou ñing mi amoon moom laa bëgg mu sottil ko le président Macky Sall dimanche bi di ñëw maa ngi lay sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. waaw lii de moom voilà. waaw yow jaratu waaw yow imam